asalaamaaleykum wa rahmatulah comme ni ñu ko waxee sànq rek ba tey ci ànd ak yéen ci waa ak Témoin TV fii ci Touba Massalikul Jinaan ñu taxawoon nag koo xamante ne oustaz la macha allah di ko bëgg Serigne Touba man dama koo sopp naw ko lool moo tax bu ma ko gisee rek ma ne ko faaw nga may ñu ay minutes di sëñ Mouhamed Mbaye ku ko xam ngeen ko ci plateau Touba TV yàgg nañ ko ci invité ku ko xam ngeen ko ci plateau spécial TV macha allah ci lépp rek plateau spécial yi nga xam ne dañ ci waxtaanee Serigne Touba bu bëgg Serigne Touba loolu macha allah xam it jaar-jaari Serigne Touba kon xam naa sëñ Mouhamed Mbaye dañ lay bàyyi rek nuyoon teeg mbokki taalibe yi lépp rek ci bis bi ñuy Touba Massalikul Jinaan ci nga taxaw ci nganam sëñ Mountakha sa teewaay ak looy yëpp macha allah tabarakallahu damay am mbégte damay am kontante goo xamante ni ñaari bët laay xoole benn bët bi may xoole mooy bisu alxames radiallahu taala anhu ci la ñu ko jëlee woon Ndar indi ko fii ci Ndakaaru mooy bëccëgam gi nga xamante ni ku ne yëg na ko yaakaar naa ni bëccëgu koor yemook alxames ñu jëlee la Ndar nga taxaw ci train ba Ndakaaru alxamesam jooju mu yemboo nag mu wooroon ko nga xamante ni bés boobu rek nga mus a dégg Cheikhul Khadim wax ni isa zakartu salikal mabita bés la bu metti ci moom xoolal yàlla ni mu yéemee alxames la Cheikhul Khadim ñëwoon fii ci Ndakaaru wéet lool tumranke ci tumranke zahir ndax ànd ak yonent bi wéetoo bésu aljuma la sëtam bi ñëw fii ci Ndakaaru tey ba mu fii ñëw ci alxamesam jooju wéetoon na lëndëmoon na waaye gis nga bi fii sëtam bii ñëw tey leer na nit ñi bari nañu ñu ngi koy teeru te ñëwagul mboolem coono bu mu yëgoon ci alxamesam boobu tàngooru tey bi yëguñu ko ngir mbégte la ñuy am nga xamante ni dégg nga bayitam bi Cheikhul Khadim waxoon ni lil muntaha wajjahtu ci Ndakaaru zikran bu yi ak tubbal makkaaru bay boobu moo ñëwaat tey ba tax na amul seette ñëpp ñu ñëw bëgg ko ba mu jeex tàkk Tijaan yaa ngi fi murid yaa ngi fi Xaadir yaa ngi fi Laayeen yaa ngi fi Ñaseen yaa ngi fi ñi ñu bokkul diina sax ñu ngi fi sëñ Muntaxa boo koy natt danga koy natt ci aaya bi yàlla naan ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ci tudd turu yàlla ci la yàlla du dalale sa xol waaye sëñ Muntaxa boo jàkkaarloo ak moom mbégam muñam am na mbégte mu may def ci yow ñaanal ko ci barke maam yi ci barke bàyyi yàlla na yàlla gën ko sàmm sëñ Muntaxa ñëpp ko sopp sëñ Muntaxa ñëpp ko bëgg yàlla na ko yàlla aj jala alquran wax wala suna amanu wa tabaatuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatuhum wa ma alatnahum min amalihim min shay'in mbégte moom rek la ñu am ci bisi tey xam ne balaa malaa bàyyi nga dem waxtu bi teeb ak yi dëkk bi jaxasoowee ak yi saat yu bare nga xam ne dara waral la ko lu mbiri àdduna sëñ Muntaxa ñu ngi ci waxtu woowu ne na ñoo gi dafa baati waaw ñëw mi dafa baati ne ndax yaakaar naa ni nag olof mooy wax ni tombé waral ay gaar li wér tóor mooy bi nu xëy tey wis na kon yaakaar naa ni sunu moom Serigne Mountakha mu ngi indi ngelawal mbégte jàmm te itam lu dul diine diine la daal diine xoolal tey ni mu mel nit ñaa ngi sant nit ñaa ngi kontaanante nit ñaa ngi bégante fi mu toll nii bu dul woon mbiri diine nit ñaa ngi buuxante sama dàll jël nañ sama nangam waaye ñëpp a ngi xaar koo xamante ne del xool mbég mi mu ngi ci tànk yi fi mu toll nii mbég maa ngi yëg ci oom mbég maa ngi ci ndigli mbég maa ngi ci biiri waaye bu Serigne Mountakha duggee Ndakaaru nga gis ko nga ñàkk ko gis mbég yaa ngi ci xol yi rango ñaa ngi tuuru loolu nag maamam Cheikhul Khadim moo ko ko fàq radiyallahu taala wallaay jërëjëf sëñ Mouhamed Mbaye kontaan nañ li nga wane ne rek Témoin TV waaw ak sunu yaasin Bamba tabarakallah télé yëpp daal moom TV la ñu tudd FM la ñu sant macha allah jërëjëf sëñ Mouhamed Mbaye so ni ma leen ko wax ci Témoin TV rek ñu taxaw ak borom xam-xam oustaz ñu fas yéene ko dalal ci Témoin TV bàyyi ko mu ñëw dafa turam ak santam wax ñu ba tey rek teewaayam ci bis bi ak yëngu bi sëñ bi ñu lay nuyu di la jaar ci Témoin TV di la bàyyi nga nuyoo ci mbokki taalibe yi mbokki ci biir seetaan mooy yëg ne Serigne Touba am na ndam si liggéey bi ñu doon liggéey ci fay gi rek ndax kat Serigne Touba yàlla def ko jaraloon mu xool coono boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem guddil na ko bëccël na ko ndax kat buñ jógee ci liggéey bi rek jëm di ko liggéeyal moom yàlla sunu borom subhanahu wa taala deneen dallal yàllahu ala muhammadin wa xaadiri muhammad bi samadi yàlla def maa defal yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàpp sama loxo yóbbu ma ci yàlla bi ma àggee ci yàlla sunu borom nag lam ko wax mooy irham jami al wara yërëmal mboolem ruuy lépp lu am roof loolu doomu aadama génn na ci nga xam ne bés bi boo ko xoolee bokkul ci calendrier muy kon lan moo mën a tax mbooloo mi fi teew tey teew fi adduna yëpp daje fi te du màggal du benn programme boo xam ne calendrier muy andi na ko loolu li muy wala rek mooy Serigne Touba benn jot
diine mos koo xam ci moom du benn temps boo xamante ne yitteem ak soxlaam daanaka dox bu diine soxlaa jamono bu diine masaana soxla Sëriñ Tuubaa day fàtte boppam waaye bi sallallahu alayhi wa sallam soxlaa day Sëriñ Tuubaa day fàtte boppam loolu la ko yàlla fayee xolu jaam yi la ko yàlla fayee tey waaye rawatina waxtu yu tembe nga xam ne dëkk bi jaxasoo na ndax gis nga fan bakkan yi bari na mu mel ni Sëriñ Muntaxa ñëwam gi dafa baati ni dafa mel ni la ñuy wax ne Sëriñ Tuubaa mooy solution Sëriñ Tuubaa saa su nekk ñoo ñëw di lijjanti jafe-jafe yi di wane aw yoon maanaam yëg-yëg bi maanaam ñëwinu sëriñ bi ci waxtu yu tembe nga xam ni dëkk bi jaxasoo na agression bi bari na ak fan bakkan yi waaw li ko waral mooy Sëriñ Tuubaa dafa wax ni wajaal wal taxi ni jawaali ba saxaawa yow yàlla maa ngi lay ñaan nga fegal ma li nga xam ne day ñoddi ak texee bi moo xam rey gi la moo xam faat bakkan yi ñu faat bakkan yi moo xam agressé ñu agressé la lépp loo xam dina sabab loolu Sëriñ Tuubaa dafa ñaan boromam yàlla fegal ko mu ne ko wajal xawaaya tabian li maa tuhib sama bëgg moom Sëriñ Tuubaa maa ngi lay ñaan mu nekk bëgg boo xamante ne bëgg yàlla wala yaxal fil xalqi maa minka ahab nga may ma ci jaam yi tamit li ñu bëgg ci yow te mënuñu ko am te man am naa occasion ñëw ci yow li ma leen di tibbal fii mooy ñun seeni xol nangul la ñu bëgg la sopp la ba fi mu nekk nii mbooloo mi fi daje ak li ñuy dunde ak li ñuy xéew la ak li ñuy indi liggéey daanaka murid yi ñoo koy defal seen bopp loolu nekk na impact boo xam ne buñ ko bëggoon a sas beneen mbooloo dina nekk charge boo xamante dina métti si moom léeg-léeg nga ànd ak ñu sax ngeen di jaar ko xat nga laal ko sax mu ne mos bala nga koy jégglu moom mu jégglu la macha allah loolu Sëriñ Tuubaa maanaam xol yi la namm bés ko génn ci lan mooy ak doxor lan mooy ak iñaan lan mooy ak mënoo xëjoo kenn nga xam ne kenn ku nekk boo amoon sa benn kaasu café sañ nga teen naan jox ñetti nit ak ñeenti nit ñu naan kon kooku yaakaar naa xelam dina génn ci jël ngànnaay di ko jëmale kenn kon Sëriñ Tuubaa mooy solution macha allah Sëriñ Tuubaa mooy solution njëriñ bi loolu saa nag suñu laa dala rek ni ma koy waxee saa su nekk mais ni sëriñ bi dafa ñëw ci waxtoom nga xam ni ñëwam bi dafa baati ndax Sëriñ Tuubaa ci diine lay dox ak ci islam mu ñëw nag fan gi réew mi ñëw ngir xettali jaam ñi ni ma ko waxee sànq rek rawukaay bi muccukaay bi di Sëriñ Tuubaa yaakaari jaam ñi suñu yaakaar tey ëllëg nga xam ne Sëriñ Moussa Ka nee na bu du woon ak demam bii wolof nasaraan ba sama baa ñëpp dem Iran kon ñu sakkaat bu baax a baax di ko Sëriñ Mountakha fii ci Ndakaaru di ñu fàttali ñetti guddi Dakar yi nga xam ne sëriñ bi def na ko fii suñu borom fayee ko barab bi di ki fàttali it ubbite Masaalikul Jinaan oustaz jërëjëf kàddu yi am na solo xam naa kon dañuy ànd ak yéen ba tey rek lépp rek ci Touba Masaalikul Jinaan ci nganuk Sëriñ Mountakha bi nga xam ne defal nañu ko ñetti fan li ñuy fàttali ñetti guddi Ndakaaru yi jërëjëf Sëriñ Touba jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp soxna Yaasin Bamba al Mountakha ak
màggal naa la lii de sëriñ bi rek ko mën ba yaa ngi am jàmm nam naa la naka liggéey bi waa lépp tawfiq alhamdulilah ani siyaare naka waa alhamdulilah ci de Ahmadou waa lépp tawfiq rek alhamdulilah sant bu baax yaa ngi am jàmm jërëjëf waay yaa ngi ci mbir yi waaw noonu la rek nii rek la de du leneen lépp njàmm sant bu baax alhamdulilah
am ko fàtte ci kër ala ko bàyyi foofu rek waaw kii bi dafa métti mais garaaw ah waaw bii de gis nga naka mbiri sant alhamdulilah leen defaay naka mbiri soxna Yaasin ci loo ne ñu ngi nii rek sànq laa egsi waaw sànq maa ngi la doon seetaan pour waa fii bi may départ waaw doon naa la seetaan naka def nag naka bés bi ah xaaral ma yéen a ngi ci waaw waaw ndeysaan waaw xewal dëgg waaw lii dama lay fàttali mooy ñetti biir Dakar yi nga xam ne defoon nañu ko mayee ko barab bi ndeysaan si mu taxaa ñëw bëgg ñoo dimbali bëgg ñoo xeetali ni mu ko defee woon ci bi tëggal fas yéene may suñu jàmm lépp rek ñu dimbali ci jàmm yi même tey gis nga masaal yi koy liggéey suñu baa ngi nii waaw même tey boo génne yaa ngi gis campus yi waaw ñaa ngi defari bernde Dakar gépp kay rek dëkk lay dund ci xolam ndeysaan alhamdulilah rabbil alamin kontaan ziar nag nuru daara nga xam ne ñoom ñu koy sëñ Tuubaa di suñu ci ginnaaw benn yoon ndeysaan di la ziar bu baax a baax sëñ Maam Mor Dieng day jàmbaar loolu ci yoon bi bëgg sëñ Tuubaa ndeysaan nga xam ne fépp xew am ci yoon bi rek yaa nga fa di la ziar bu baax di la déggee mbégte laa am jërëjëf ndax li may wax dama naan waaw sama mbokk taalibe dañu ma naan soxna Yaasin daa xew waaw ñu ne waa maa xew da ngeen may jàppale ci bis bi waaw Sëriñ Tuubaa rek waaye daal bis bi daal bis bi Sëriñ Tuubaa ndeysaan waaye ñu ngi ciy sàkk ngërëm sëriñ kenn ku nekk wet nga xam ne fa la sëriñ fa la sëriñ bi tàggatee waaw liggéey la si sëriñ ma liggéey la si day ñaan ñu nekk ca bitim réew te amul yéen teew te teewuñu waaw yàlla nañu boole am ñun ñëpp ci ngërëm li te yàlla defal ñu tawfeex ak tey si day ñaan sëriñ bi mu yàgg yeneen i ngat amiin yàlla baaxam te ñaanal sëriñ Mountakha am yàgg fi loolu amiin waay soxna jërëjëf sëriñ Maam jërëjëf mënoo jaarale xala bu ma la ko waxaat bàyyi bari dem leen fële
الغمات إذا الأمات بالارتفاع بهم أفوت فما جفوت بهم أفيت سوي ابتلاء أنمر لغير أنه ليه بوت غير
جميع الوالد